الرحمن الرحيم صدق الله مولانا الحسيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا قدم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تخيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تحويل على خير ما أنزلته أو ريب أو زك أو تحجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيق لسان أو وقوف بخير وقف أو إدخام بخير مدخم أو إسهار بخير بيان أو مد أو تسديد أو أمسة أو جسم أو إهراب بخير مكان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمحسب من كل إلهام فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخسنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأ محدٍ أقوم الأهداء والقلب واللسان وأبلنا به الخير والسعادة والبزارة والأمان ولا تختم لنا بالزر والسقاوة والضلال والطغيان ونبهنا قبل المنايا أنه من قبلة والكزلان عمنا من أصحاب الخير ومن سؤال مناكن وناكن ومن أكل ديدان وبير وجوهنا ووجوههم يوم الباسل واهتق رقابنا واهتق رقاب من النيران ويمن كتابنا ويمن كتابهم ويسر إسابنا ويسر إسابهم وساقل ميساننا وساقل ميسان بالأسنات وثبت أقدامنا وثبت أقدامهم على الصراط واسقنا وهيهم في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه السلام واكرمنا واياهم بالقيك يا الديان استجب دعاءنا بحق التوراة والانجيل والصبور والفرقان واحتنا جميع ما سالناك به في سر واعلان وسنا من فلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد اللهم انصر من نصر الدين واحسن من قتل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واقتل من قتل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واقتل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nii bu baax di leen ziyaare ku ne ci turam ci ak santam di leen baal àq te di leen jéggulu àq di ñaan yàlla julli yi ñu génn leen ci ñaanu yàlla na ko yàlla nangu ñu ngi nuyoo bu baax su nuyoo di ko dalee ci chef de village kër gi muy Pape Mbaj man nag dan ma fi yónni monsieur le maire moo ma fi yónni yebal ma fi boole maag délégation danaa ci ñëw monsieur le maire nee na Pape mi ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la gërëm ni mu lay nuyoo nag nu la nuyoo chef de village yi commune bi yëpp kii seen kilifa mi ngi nii Amadou Yura Ba toog kon nag képp ku fi chef de village Amadou Bura yóbbaale na la mi ngi nuyu bu baax it aussi imaamu dëkk bi mu yóbbaale imaam yi di nuyu jigéen ñi di nuyu xale ñi di nuyu mag ñi di nuyu ndaw ñi di am mbégte boom bu baax ci ñëw bi ñëw fii parce que yaakaar naa ne daje bi daje bu neex yàlla la te développement la wér-gu yaram la ñuy dox fii kon nag lépp luñ ci séentu yàlla na ci yàlla yokk suñu njort di sant di gërëm bu baax nag population léegi surtout seeni doomi les ressortissants ñi nga xam ne Maxtaar mii moo leen jiiti ña nga dem ca bitim réew def seeni lijjante bi indi fi ambulance médicalisée visité nañ ko sànq gis nañ matériel bi la ambulance médicalisée lañ ko mën a tuddee parce que duma awma xam-xam ci mbiru santé mais waa district sanitaire ak ICP yi fi nekk génn nañ matériel bu ne wax nan la muy dox kon nag loolu wér-gu-yaram la te ku ne xam na ne santé li ñuy wax wér-gu-yaram li ñuy wax compétence transfert lañ ko dénk commune yi monsieur le maire moo waroon a génn ci poosam wala gafe commune bu ko mënoon wuti ko comme nag munu ko donte am na yéeneem am na ñoo xam ne wëtal leen ko ñëw nan kon dañ leen sant di leen gërëm. kii fi daje yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara leen ñaanal yàlla mucc ak mucc le di wax nag ne kaddu yi ma yëkkati nag du kaddu yi Moussa Samb kaddu waa Mbéyeen la Mbéyeen gépp nag ñi ngi ànd
di am mbégte ci lii nga xam ne moo fi am tey ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm di ñaanal nag suñu doom yi nga xam ne ñoo fi indi ambulance bii tey nga xam ne lu gox bi soxla woon la lu ñu soxla woon la yàlla jaar ak seen loxo ñu indi ko kon ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm ju sax dakk yàlla sàmm leen sàmm seeni njaboot defal leen sutura ak barke fa nu gudd ànd ak jàmm gu suñu borom nangu du nuyu itam nag waa Négué yëpp di nuyu ñi fi toog ñëpp jiital ci nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu santé di ci yëngatu ku mel ni Mbayang mi ak Matel ak seen mbokk mi nekk fii wax dëgg yàlla jàmbaar lañ na leen wóor ne ñaari dëkk yi sant nañ leen gërëm nañ leen te it ñu ngi leen di ñaanal yàlla fu ngeen toll yàlla na fa yàlla toll ak yéen yàlla sàmm leen sàmm seeni njaboot xooli ñaari dëkk yëpp sedd nañ ci yéen yan leen yàlla jàppale di nuyu nag chef du village bi ak sama yaay boole ma la di imam bi waaye di nuyu bu baax a baax kii nga xam ne moo fi teewal médecin chef bi di ñang di nuyu monsieur le maire di la yóbbante sunu nuyoo ci maire nga nuyul ñëw ko bu baax a baax ji bi nag ndaw la man ndaw la danaa koy faral di wax ne ko toujours fi nga teg sa tànk foofu la bu ko teggi jàmbaar la trop ci gox bi ci commune bi yal na yàlla jàppale la jàppale mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi association bi nga xam ne itam nag ñoo indi ambulance bii lu ñu leen ñaanal rek doyut te na leen wóor ne lii mbéyeen ngeen ko defal mbuula ngeen ko defal mbayaw ngeen ko defal ñëpp ngeen ko defal commune bi yëpp ngeen ko defal. di jiital cant gi ci association Amigos de Négué vraiment ambulance bi c'est un ouf de soulagement loo xamante ni si nii lu nécessaire la li poste waree am case waree am personnel de santé am ambulance noonu la waree am parce que ci matériel liggéey bi la bokk ci équipement liggéey bi ci la bokk. metti woon na lool ay OPA lañ daan yéeg Mbuula ba mu amee land de crise mu commencé di gérer zone bi yëpp commune bi yëpp mu épaulé ko metti woon na lool tamit ci moom vraiment kon moom it soulagement am la yor malade mu présenté complication rek stress la boo si bëggee boole fii ba daara yoon bi neexul loolu yëpp teguñu ci ñun kon tey jii bu ñu amee lii yàlla nañ ko muuroog jàmm dañ ciy sant ñëpp di ci sant médecin chef vraiment di ci sant Baye Pape di ci sant waa Négué yëpp loo xamante ne si ni état la waroon wala commune la waroon puisque santé compétence décentralisée la waa dëkk bi doxal ko seen bopp lijjanti ko seen bopp ba mu egsi fii kon nag dañ leen di sant gërëm leen ñun ñoo leen di sant parce que ñun ngeen soulagé ñun ngeen dalal suñu xel maa ngi ciy sant bu baax a baax bëggoon naa ko nag dawal ba mu ràpp wax dëgg fa yàlla waaye jaama pexem suñ boroom ak dogalam vraiment ñeenti at laa fi nekk aw ma fekk kenn problème population Négué même chose bu ma ñëwee fii day mel ne rek maa nga mbiyeen vraiment ñu ànd liggéey ñi fi nekk jiital ci ngiraan ñaa di leen sant di leen féliciter aussi parce que tamit c'est seen effort la lii tamit bu taxawee vraiment jàpp ngeen si loo xamante ni si nii def ngeen ci seen fukki loxo ak juróom di leen ci remercier di leen ci féliciter di dalal tamit aussi Ndeye Thiam mi di doog a ñëw moo ma war a remplacer damay dem Touba Boustane moo war a remplacer ni ngeen ma jàppee woon jàppee leen ko noonu moo ma Matel mii fi nekk vraiment man li nekk si man moo nekk si moom moo nekk ci Matel kontaan naa loolu wax dëgg fa yàlla kontaan naa trop ambulance bii nii lépp lu ci mbëbër rek yàlla na ko suñu borom matale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci imam di ci teg chef de village di nuyu suñu gan ñi fi teew ñëpp monsieur le maire ndax dañuy wax ne al mursilu xadru man arsala waaw ndaw lu nekk kem taayu kaka yabal lay am kon monsieur le maire ñu ngi lay dalal Jibi Ndiaye di wax maire naka jërëjëf ndawam agsi na te itam wax dëgg yàlla lii bañ ci commencé jokkoo ba léegi yaakaar naa ne mook Pape umpale wuñ ci loolu wàllu Pape la waaye ñu sant la bu baax ci gërëm la Serigne Niang ñu ngi lay nuyu baax di la ziar Cheikh Bachir wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax dégg nañ kàddu yi yokk nañu encouragement te incha allahu rabbi suñu demee danañ gën a taxaw li ñu taxawoon parce que kàddu yi ñu wax soññ nañu bu baax a baax te kontaan nañ ci trop macha allah
ñi ngi sant ñëpp nag ni ñu koy waxee bu ñu waxee sant ñun ñu nekk fële waaye ñun cant gi dañ koy wàññeeku lépp delloo si ko waat fii ndax damay wax na lu nekk fii rek ñi fi nekk ñoo ko def ndax ñoom ñoo taxawe lépp waaw kon nag am niñ koy waxee ambulance bi ba ñu koy wut il faut mu gaare fenn waaye lañ waxoon monsieur Ndiaye fële ca Daara muy docteur Ndiaye nañ ko kii bu ñu ko indee ndax tey bu ñu ko mënoon chaque 2 kilomètres 3 kilomètres ci Sénégal ñu gaare fa benn wala fu ñaari nit di yeewoo wala ñett ñu gaare fa benn kon suñu ko indee pour mu tudd nege itam loolu tekkiwul ne negee ko moom nege tey ëpp ci sañ-sañ mbéyeen ëpp ci sañ-sañ mbayaaw ëpp ci sañ-sañ kenn kuy dund ci gox bi ci Sénégal rawatina ci gox bi kon nag mi ngi nii pour ñëpp incha allah mi ngi nii pour ñëpp te xam naa bu ngeen waxtaanee pare da ngeen seet nu ngeen ko tërale waaye daal mi ngi fi incha allahu rabbi it beneen bi ci toppin mooy suñu loxo fas ci yéen a jóge lépp lu ñu mën ci dimbali leen ci danañ ko def beneen bi itam mooy xam naa li ñu fàttali rek mooy ñun ñëpp ñoo dëkk xamante ni képp koo xam ne kii soxla na ko bala ñoo xool am na ak amul na faj soxlaam ba pare waaw su fekkee ne amul ñun bu ñu ko déggee bu soobee yàlla lépp lu ñu ca mën a def danañ ko def même bu fekkee ne gasoil 5000 lañ leen yónnee leen dolli leen ko seen gasoil loolu danañ ci continuer taxaw incha allahu rabbi waaw li ñu koy indee daal mooy mu taxawu ñëpp comme ni ko Paa wax ñu bañ a tudd kenn waaye mu taxawu ñëpp bi ci des ñu ngi gërëm Njaay bu baax a baax xam naa loolu it Pape dana ci gën a yaatal parce que wax dëgg yàlla keroog daal na ma hôpital ànd ak oustaz mi waaye vraiment wax dëgg yàlla nit ku baax ku woyof koo xam ne kii ñu ngi soog a gisante mais daf ma yéem parce que wax dëgg yàlla ku baax la ku woyof la ki mu yebal it yaakaar naa ne tegtale na mooy kan kon sëñ ñang jërëjëf ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la gërëm bu baax di la sant xam naa ñu jéggulu rek def ci ay quelques kàddu espagnol pour sant mbokk yi ñi ci jàppale ba ñu agsi si fii salaam. Hola, buenas tardes o buenas noches. Da igual la hora que está escuchando o está viendo este video. Y estamos dando gracias a toda España, Sevilla, particularmente nuestro barrio, Barriada San Diego. Y estamos dando gracias a toda la comunidad de cristiana de Santa María de la Cabeza y por su ayuda para conseguir esta ambulancia para Negue y sus alrededores, podemos decir para Senegal, porque todo el mundo sabe que es para servicio público, es para todo. Entonces, gracias por este acto y estamos dando gracias también a la Asociación Amigos de Negue y Asociación Baile de Rossi. Le estamos dando gracias a la Academia de Baile de Rossi, Asociación Vecinos de Barriada San Diego, Asociación de Propietarios de San Diego. Muchas gracias a todos por el acto, porque la verdad que este es un acto muy grande para nosotros y para nuestra familia. Le recibimos con alegría, con mucho contento. Entonces estamos dando gracias a todos los vecinos de Barriada San Diego. Muchísimas gracias. Gracias a todos. jërëjëf. Negue maa feete ñoo ko décoré gis nga ambulance baa ngi nii ak photo tubaab bi ñi mu ànd ak ñëpp ci Espagne kon lépp ak cant yàlla rek yal na yàlla yokkule yal na yàlla yokk leen ba mu nekk ay ambulance yoo xam ne bii dëkk bu nekk day am ambulance yomb na yàlla ambulance gaare Negue gaare Mbéyeen gaare Mbayaw ba ku ci nekk boo soxlaa rek daal di taal dem kon yal na ko yàlla yombal ndax loo am sa dëkkandoo amoo ko rek dafa mel ne amoo ko waaye loo am sa dëkkandoo am ko dafay mel ne yéen benn ngeen kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waxtaan yal na yàlla dëgëral seen taxawaay yal na yàlla dëgëral seen taxawaay waaw kay monsieur Ndiaye it ñu ngi koy sant bu baax Basir. Monsieur le représentant du maire de la commune, monsieur le représentant du district sanitaire de Dara, madame la directrice de la poste de santé de Mbéyeen, monsieur le directeur de la poste de santé de Mboula, monsieur le chef de village de Negue, monsieur le chef de village de Mbéyeen, monsieur l'imam du village de Negue, monsieur
le représentant des chefs de village, Monsieur le Président de l'association Amigos de Negué, honorables invités, permettez-moi, à l'entame de mes propos, de remercier les membres de l'association Negué Ma Fierté et du GIE Takku Liguey de Negué de m'avoir choisi comme le chargé du discours. Au nom de la dite association et de toute la population de Negué, nous tenons à exprimer nos remerciements à tous les membres de l'association Amigos de Negué et à leurs collaborateurs espagnols pour l'octroi de cette ambulance de dernière génération médicalisée, bien équipée. Madame, mademoiselles et messieurs, nous sommes aujourd'hui réunis pour la réception de cette ambulance tant attendue, tant rêvée par la population de Negué. Ce rêve devient aujourd'hui une réalité grâce aux efforts du GIE Takku Liguey de Negué et surtout de l'engagement, de la détermination et du patriotisme des Negué de la diaspora, en particulier de l'Espagne, qui ont créé l'association Amigos de Negué, dont le but est de soulager les souffrances de ce village. Cette ambulance vient à son heure, car la case de santé de Negué, ne disposant pas tout le matériel nécessaire pour assister les femmes enceintes qui doivent accoucher par la voie césarienne ou les malades à des états critiques, faisaient recours à l'ambulance de Mboula qui est à 19 km ou obligeait les patients à faire des efforts pour chercher un moyen de transport qui doit les amener à Dara, environ 45 km. Madame, mademoiselles et messieurs, la cérémonie qui nous réunit aujourd'hui est aussi l'occasion pour nous de demander aux autorités compétentes d'ériger la case de santé à une poste de santé, vu l'accroissement démographique de la population de Negué qui est importante. De prendre en charge les salaires mensuels des agents, en particulier l'infirmier, M. Ngiragna, et la sage-femme. Mesdames, Messieurs, distinguées autorités, je ne saurais terminer sans vous faire part des difficultés auxquelles nous nous confrontons pour les déplacements à cause de la manque d'infrastructures routières qui mènent surtout à Dara ou à Thiamène. Nous voulons une route bitumineuse qui relie Dara à Negué pour s'assurer de la longévité de l'ambulance et de la facilitation des déplacements des personnes et des biens. Distinguées autorités, nous sommes conscients qu'il faut des moyens pour faire des routes. Cependant, nous vous rappelons que le désenclavement n'a pas de prix, car il peut participer à la lutte contre l'exode rural et pousser la jeunesse à rester au village pour pratiquer l'agriculture et l'élevage afin de contribuer à l'autosuffisance alimentaire que souhaite le gouvernement de son Excellence M. Bassirou Diomaye Faye. Merci de votre aimable attention. Ñu ngi sant ñu ngi nuyu d'abord ku fi teewal maire di nuyu ku fi teewal district sanitaire bu Dara di nuyu ku jiite poste de santé bu Mboula di nuyu ku jiite poste de santé bu Mbéyeen di nuyu chef de village bu Negué chef de village bu Mbéyeen imam ñi ngi koy nuyu di nuyu aussi ki nga xamante ni moom mooy jiite chef de village yëpp yu nekk ci xer gi di nuyu aussi président association Amigos de Negué ngeen may ñu rek ci suñuy début wax ñu remercier association Negué Ma Fierté ak waa GIE bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu tànn pour ñu waxal leen surtout association Negué Ma Fierté ak population wu Negué yëpp ña ngi yëkkati suñuy contentement si ñi nga xamante ni ñooy membre association Amigos de Negué ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ànd di liggéey ak ñu ay espagnol si ambulance bi nga xamante ni yëkkati nañ ko may ñu ko muy ambulance bi nga xamante ni nekk na ambulance de dernière génération si mujjee génn am mboolam loo xamante ne ni dina permettre tey mu mun a taxaw ñi nga xamante ni dañoo am tawat ñu koy wax ambulance médicalisée góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di wax ne tey fii dañ fi dajaloo pour réceptionner ambulance bi nga xamante ni yàgg nañ ko xaar yàgg nañ ko rêvé tey rêve boobu noonu mën na ne nekk na dëgg si njàmbaar teewu ñi nga xamante ne ni ñooy GIE bu Negué ak surtout
engagement ak bëgg seen réew bi nga xamante ne nii nege-nege yu nekk diaspora moom lañu wane ñu gën see ràññee ñi nga xamante ne nii ñoo nekk Espagne. ñi nga xamante dañoo créer seen association tuddee ko Amigos de Negue pour taxawu ñi nga xamante ne nii ak faj li nga xamante ne nii à chaque fois mooy bëgg-bëgg waa population Negue. di leen wax ni ambulance bi ñëw na si heure am ndaxte tey Negue seen case de santé bi amul matériel yi nga xamante ni war na yëpp pour dimbali jigéen bi nga xamante ni dafa toll si war a am doom te ñu war ko césarienne. donc ñu war ko transférer war ko yóbbu daara case bi dañ daan obligé woote comme ni ngeen ko fi waxee seen début kàddu ambulance bi nga xamante ni moo nekk Mbula 19 kilomètres pour door a mën a yóbbu kooku wala mu wax ki nga xamante ni moom moo soxla mu def ay moyens soit mu loué Opia wala mu loué 7 places dem fi nga xamante ni mooy daara pour mun a faju donc loolu yëpp tey ambulance bi dina ko faj. fête bi nga xamante ni moo ñu boole fii tey occasion la aussi si ñun ñu demander autorités yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekk pour que suñu case de santé bi ñu soppil ñu ko defal ñu ko poste de santé ginnaaw bu ñu seetloo ne Negue ma ngi yokk si wàllu doomu aadama. jël aussi ñi nga xamante ne nii case bi moo leen doon fayal seen bopp suñu si mënee dimbali ba nga xamante ne nii salaire boobu noonu dootul nekkati li nga xamante ne nii population Negue moo koy fay mais autorités yi nga xamante ne nii ñu ngi fi di ñu dégg jëlal ñu leen en charge surtout sax li nga xamante ne nii mooy chauffeur bi. góor jigéen mag ak ndaw ak ñi nga xamante ne nii ñoo fi teew du ñu jeexal te waxuñu leen jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la ñuy am si wàllu déplacement te dara waralu ko lu dul manqué ay yoon yi nga xamante ne nii moo ñuy yóbbu daara wala du ñu yóbbu caamen. bëgg nañ tali boo xamante ne nii dañ ko latérite buñ ko mun wala sax tali boo xamante ne nii dañ ko goudronné bi nga xamante ne nii dina jóge Negue dem ba daara pour que rek suñu ambulance bi mën a gudd fan. ba pare aussi gën a mën a yombal déplacement doomu aadama yi ak marchandises yi. Distingués autorités, nous sommes conscients qu'il faut des moyens. xam na ne il faut que ay moyens am pour que route mën a am mais di leen fàttali ne aussi pour ubbeeku loolu loo si def jar na ko parce que dina tax jeunesse bi toog si dëkk bi mën fee def seen activités yi nga xam ne lu si ëpp bay la wala càmm ba nga xamante ne ni tey ji Negue dina bokk si luy participer pour que Sénégal mën a moom boppam si li nga xamante ne ni mooy bay dundee nga xam ne moom la suñu président Bassirou Diomaye Faye woote. ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp si déglu bi di leen jaajëfal di leen wax ne Mor Diaw la woon membre de l' association Negue ma fierté jërë ngeen jëf. jàpp leen ni kàddu yi su jubee su baaxee docteur Abdou Ndiaye loolu la ci jublu woon lu ci mën a dëngit doomu aadama moo mel noonu wante mu jub laa ci yéene woon kon monsieur le maire ñoo ngi lay gërëm bu baax ci turu docteur Abdou Ndiaye yow ak conseil municipal yi comme ni nga ko waxee ñëpp ak ñu fi bokk ñëpp di yóbbante nuyoo docteur ci le maire Gori Ba ne ko noo ngi koy sant di ko gërëm Wolof daf ni genn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko te daara la nekk waaye lii xew Mbula lépp xam nañ ko d'abord Mbula bokk na ci commune yi nga xam ni moom rek moo am daanaka ñetti poste moom ak commune de Ali district daara fukki commune ak benn la commune Mbula ak commune de Ali donc ku noo ci am ñetti poste muy Mbula di Mbay Awa di Mbéyeen kon loolu waa gox bi yaafusun kon ñoo ngi leen ci sant leen gërëm dégg naa bu baax mon frère Mor bokk na ci doléance am mu ni nañ ériger la case de Negue en poste il y a pas de problème nous avons pris note et nous allons transmettre ak kii de droit kon noonu lay sant la gërëm di sant di gërëm chef de village yu dëkk bi Pape Mbaj su ma waxee Pape Mbaj ku yóbbaale na chef de village yëpp association des
président association des chefs de village de Mboula mi ngi nii sama goro Amadou Yuri Ba ak chef de village Mbéyeen kon Baye Pape ci turu man mën naa wax ci moom lu bari ndaxte koñ ba mu dëkk fa laa juddoo koñ ba mu dëkk fa laa yaroo jàkkaay sama maam ka tabax mooy sunu imam kon mën naa wax ci moom lu bare muy nit ku baax nit ku dal nit ku am coloré nit ku bëgg nege man de heure bu téléphone am sonné ma décroché waxi case bi la may wax sama case bi nii sama case ba naa sama case ba na le kon Baye Pape docteur Abdou Ndiaye nee na ci turu district bi yëpp sant na la gërëm na la ñoo ngi gërëm it jigéen ñi macha allah ñoom ñëpp ñëw nañ en masse lii kon ñoom lañ ko defal li ci ëpp di gërëm imam ñoo ngi lay ziar di gërëm population bi di gërëm ñëpp waa commune Mboula gépp di beral cant ak ngërëm aussi sama collègue yi ma ànd ak waruma leen sant parce que ñoo bokk délégation bi muy Mbaye Diakhoumpa nekkoon infirmier chef de poste Mbéyeen incha allah tey ci ngoon dana ko yóbbu Touba Boustane ñu installé kii ñuy wax madame Diouf Ndeye Galle Thiam Mor gis naa la yaa ngi takk sa bracelet Pastef kon yow kii sa mbokk la kii jëkkëram mooy chef de cabinet ministre des infrastructures Xaar Ndofène Diouf mooy jëkkëram mooy chef de cabinet El Malick Ndiaye kon yow gis xaar mooy jëkkëru xaar mooy jëkkëram voilà kon ñoo ngi koy dal moom tim fii ci Nege di gërëm Babacar Faye infirmier chef de poste bu Mboula ak Matel Ka sage femme poste Mbéyeen ak Kuli Beng mu yóbbaale CDS ñetti communes yëpp ngërëm lépp nag tey bu ñu waxante dëgg association les amis de Ndege muy amigos Mbéyeen ñoom ci espagnol la nga ko wax amigos mooy les amis de Mbéyeen mbaa xarit yi ànd di dëkk Nege kon sëñ Mokhtar docteur Abdou Ndiaye nee na ka sant na la fu sant tàmbali waaye xamut fu mu yem lii ngeen def geste bu am solo la jaamu yàlla gu mag la moo tabax ju maag gasteen ñoo bokk ate yàlla na yàlla fay maa ngi ko doon wax ci biir fierté ngeen pour Jolof man de dëkku ma Nege waaye tey sama xol sedd na tey bëggoon naa bokk Nege ndaxte kat du yéen rek nekk bisu réew de ñëpp nekk bisu réew gox boo dem am na ñu nekk bisu réew waaye am na ñoo xam ni danañ fa nekkee seeni mbokk bëgguñ koo dégg kon yéen bu ngeen fa nekkee seen xalaataat ni duñ kat dëkk lañ jóge woon nañ góorgóorlu dajale suñuy dërëm ak suñuy Dakar te dem wuti ñeneen ba ngeen am ambulance bi en tout et pour tout te daanaka mën na fukki million li ambulance bi jar ak matériel bi nekk ci biir ak li ko indi ba fii mën na fukki million ka teg ci loolu dañ leen koo jaayu may bu leen ko jaayoon jaayu dëgg ëpp na ñaar fukki million parce que kii dugg nañ ci biir xool ambulance bi manqué dara li tubaab di wax ambulance médicalisée tey foo bëgg a yóbbu malade ci Sénégal mën a dugg ci ambulance bi fu nekk bu la neexee nga jël malade fii yóbbu ko ba Kédougou ak lu malade
mën na fee dem bëgg gu lépp lu ñu koy faje mi ngi ci biir ambulance bi kon yàlla na leen yàlla fay li ngeen bëgg yéen ko xam yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen fierté ngeen yéen waa association Nega fierté ñii également ay fierté lan pour la Jolof man su ma gisee lu baax sama xol daf ci sedd ti lii lu baax la xanaa di leen ñaax wax nga ko sax maanaam bu leen tegg seen loxo ci ambulance bi oto entretien bi dafa metti oto toppatoo bi dafa metti continue leen di teg seen bët ci ambulance bi continue leen di jàppale kaas bi ba yàlla sottal lépp léegi nag ni ma ko waxee woon ambulance mook juma ak teen nooyam boo ko sa teen ba pare doo wax ni maa ci naan mbala diw moo ci naan mbala kii moo ci naan boo tabaxee sa juma pare doo wax ni diw moo ci julli mbala kii moo ci julli ambulance bi indi ngeen ko sant na leen gërëm leen ci turu district Daara bi yëpp ambulance bi nag léegi district Daara moo ko moom fii nag lay gaare demut Daara demut Linguère demut fenn fii lay gaare waa gox bi ñoo koy utiliser waaye nan ko utiliser ci utilisation bu baax bay Pape da ngeen ko seetal chauffeur bu baax dañ ko seetal chauffeur bu baax ku mën a dawal ku jox ak oto kon nu bañ koo nu koy toppatoo aussi ni ko war a toppatoo heure bu waree vider heure bu waree changer pneu bañ muy paan gasoil loolu mooy tax oto gudd fan am na ko waxit ambulance pour malade la du pour waa dëkk bi noo war a dem sarax fële mbala noo war a dem ngénte kaay ambulance bi yóbbu leen ko yóbbuwul kenn ngénte ko yóbbuwul kenn dëj ambulance pour malade la am na solo parce que mën na wax samay mataar moo ko indi xañ na nijaay ma ngi fii mbala rakk jabara ma ngi fii mbala jabara ma ngi fii mu ne ambulance bi kaa yóbbu ma daara mu duggi xam naa sax du ko def parce que fii dëkku yar la. am nañ ambulance bu bees tex waaye suñ defarul yoon yi ambulance bi du yàgg kon war nañ ñu defaral yoon yi bu mu baax maanaam fayal nu ñi fiy liggéey su fekkee ne mënuñu koo defee ñu fay ñu fiy liggéey waaye loolu lépp ñun ñu koy fayal suñu bopp. ñu ngi sant bu baax nag ndax waa Nega ñoom jàmbaar lañ amul lépp loo xam ne lii nit dana cay def te fekk ñoom ñu def ba pare suñu école ñoo ko miire ñoo def douche yi ñoo def yëpp case de santé bi ñoo tabax def yëpp occupé ko di fay yëpp suñuy doom jëndal nu ambulance bi ñëw kon defe naa kii def loolu suñ ko dimbalee dana dem te dafay dimbale état bi dafay dimbale population bépp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di ñaanal réew mi jàmm yal na yàlla def jàmm ci réew mi. waaw ci wàllu courant maanaam am nañ centrale solaire waaye centrale solaire bi moom ci kër yi lay yem te kër yi sax courant bi doyut beneen bi mooy tableau yi nga xam maanaam courant bi nga xamee ne mooy tableau yi ñu indi xam nga lampadaire yi ñu indi woon nun amuñu ci nun ak waa Mbéen amuñu ci benn lamp te lamp ku ko indi ci gox waxuma la sax dëkk ba waaye jumaa ya ak case de santé wala poste de santé école ya war nga ca jox ñu sédd ca bopp waaye amuñu ci benn lamp nun ak Mbéen amuñu ci benn lamp te loolu nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy jàmbat ñëpp monsieur le maire ñu ngi la koy jàmbat loolu moom wax dëgg yàlla gërëmuñ ko yoon amuñu ko déggoo wa yoon li ma la wax maanaam la yoon wi rang bi rang buñ ci ñëw fi mu nekk nii man bi muy ñëw sama yaram wi day metti su may dem daara wala may ñëw sama yaram wi ne metti man mii di chef du village bi moo ñëwee biig damaa tëdd boobu dënti kon suñu sañoon ñu dina ko garaateel suñ munta am tali it rang bi nañ koy garaate ba mu nooy nga xam ne woto bu ci jaar dana dem ci jàmm waaye su fekkee ne am nañ ambulance am nañ woto te amuñu yoonu baax di woto bi du yàgg nit ñi ciy dugg sax duñ wér ambulance boo ko dugal ci malade jëmee moom daara muy rang ba egg feebar bi day yokku kon nag war nañu defaral yoon wi ba mu baax suñ munta am tali nañ ñu koy garaateel ba am te yoon wi diggante muy ak Nega fii yoon wi rang bi nekk mutul sax 20 kilomètres
kon suñ sañoon raara bi ex jaar mbéyeen ba ñëw nege ñu garaateel na ko muy nooyi. est-ce que ndaw ñi am nañ xëy. ndaw yi amuñu xëy ndaw yi amuñu xëy dex gaa ngi nii maanaam wala facile bii jege nu lool jóge Kër Momar Sarr su amoon benn ndaw duutu dem waaye gisuñu ndox mi agsi wu fi ndox mi bu bëttee ba taw bi bëri rek lay agsi nii te bu ndox mi ñëwoon nun de am nañuy nappkat am nañuy baykat sàmmkat yi waaye jur gi amuñu luñ naan xale yi amuñu luñ bay moo tax xale yëpp dañuy dem événement tabaski gii rek ngeen gis moo tax mu xumb waaye bu fekkoon tabaski ñëpp dem nañ kon ñu dimbale ñu ci xëyum ndaw mi. La réception de notre ambulance qui nous a octroyée par l'association Amigos de Negué avec leurs partenaires espagnols qui sont de la diaspora. C'est eux qui nous ont octroyé donc cette ambulance médicalisée de dernière génération. Vraiment, nous leur remercions car cette ambulance, comme on l'a dit tout à l'heure, vient à son heure parce que la population de Negué souffrait d'énormes difficultés pour le déplacement des femmes enceintes qui devaient accoucher par voie césarienne. Étant donné que la case ne disposait pas de matériel nécessaire, donc elle faisait recours soit à l'ambulance de Mboula qui est à 19 km, ou parfois même exige le patient à faire des moyens pour chercher un moyen de transport qui doit le mener à Dara. Donc cette ambulance vraiment vient à son heure parce que ça va soulager les difficultés que la population rencontrait pour se déplacer, surtout les malades. Mais comme l'a dit tout à l'heure le chef de village, nous n'avons pas de route et nous voulons vraiment une route bitumineuse qui relie Dara à Negué. Nous confrontons d'énormes difficultés pour quitter Negué et aller à Dara. Ça va même parfois aggraver l'état de santé des patients. Oui, parce que 45 km, ce n'est pas 5 km, ce n'est pas 10 km. Et lorsqu'on a maintenant une voiture, une ambulance bien équipée, médicalisée, pour s'assurer de la longévité de cette ambulance, il nous faut vraiment une route bitumineuse qui relie Dara à Negué. Actuellement, la route est à Mouy. Et qui dit Mouy-Negué, c'est environ 20 km. Et nous voulons vraiment que cette trajet-là soit continuée jusqu'à Negué, en passant par Mbeyen. Ça va soulager vraiment la population. Et ça peut aussi lutter à l'exode rural. Parce que nous n'avons pas de route, ce qui fait que lorsqu'on se déplace pour aller à Dakar, la population donc, vont juger nécessaire de rester à Dakar travailler. Parce qu'ici, c'est un peu enclavé. Donc, pour lutter contre cet enclavement, il nous faut des routes et aussi d'autres choses qui vont permettre à la jeunesse de pouvoir rester ici et de travailler pour leur population. Oui, l'électricité, nous en souffrons. Actuellement, il y a une chose que nous ne parvenons pas à comprendre. Le fait que tous les autres villages ont été équipés d'une électricité, sauf deux villages, à savoir Negué et Mboula. Et nous disons ça anormal. Oui, du moins, Mbeyen et Negué. Et nous avons jugé ça anormal. On doit tous être au même pied d'égalité. Lorsqu'il y a des lampadaires dans les autres villages, donc ça ne doit pas aussi épargner nos deux villages, à savoir Mbeyen et Negué. Parce que aussi, l'électricité fait partie de la vie. Parce que nous avons besoin donc des ventilos, nous avons besoin de l'électricité, surtout au niveau de la mosquée ou bien au niveau de l'école, pour s'assurer au moins de la sécurité. Parce que parfois aussi, nous rencontrons des problèmes d'insécurité avec les vols de bétail, ainsi de suite. Donc nous avons besoin aussi de l'électricité dans ce village. Oui, l'emploi des jeunes, comme l'a dit tout à l'heure le chef de village, nous avons les vallées fossiles qui nous viennent de Kër Momar Sarr. Et en général, lorsqu'on est dans la saison sèche, cela va s'arrêter. On voit ça que pendant la saison des pluies, lorsque les vallées sont pleines. Et tout le monde sait que ici nous avons des pêcheurs. Quand il y a l'eau, ils vont exercer donc cette activité de pêche et cela aussi peut encourager les jeunes à rester faire de la pêche et parfois même le maraîchage surtout avec
avec les femmes, à travers leurs GIE, elles ont parvenu donc à créer des GIE pour faire des maraîchages. Et quand il n'y a pas d'eau, donc elles vont obliger de s'arrêter et de faire l'exode rural. Donc je pense que pour s'assurer de cette employabilité des jeunes et lutter surtout contre cet exode rural, il nous faut de l'eau, il nous faut des routes pour qu'on puisse se sentir d'un Sénégal donc de développement, pour que cette population puisse rester à Négué. Wala koo xamante ni jigéen bu wérul la war a am doom ñu war ko sage-femme bi xool ne kii dañ ko war a césarienne tamit jafe-jafe la woon. Lu si ëpp dañ daan woote benn ambulance bi nga xamante ni ma ngi Mbuula nekk 19 kilomètres te xamuñu ba xam parfois ambulance bi dina disponible wala disponible. De ce fait bu disponible léegi infirmier bi wala sage-femme bi day mujj obligé patient bi ne ko léegi xoolal lu la mën a yóbbu. Donc loolu jafe-jafe la woon donc ambulance bi tey jii bu ñëwee dina nekk loo xamante ne dina soulager yooyu noonu. Mais di si yokk ne ambulance bi ginnaaw bu ñu ko amee suñu bëggee mu yàgg autorités yi nga xamante ne bëgg nañ mu yàgg te ñoom ñoo waroon def ñun ñu góorgóorlu ba def ko bëgg nañ ambulance bi yàgg te pour mu yàgg mooy il faut que ñu wutal ñu ay yoon. Waaw yoon boo xamante ne dina mën a jóge fii Négué dem ba Daara 45 kilomètres waaw mu yoon bu baax su ko defee oto bi mën a yàgg. Rag-Rag bi nag egsi na ba muy te ku wax muy ak Négué wax environ 20 kilomètres donc war nañ koo mën a continuer bu ñu paree si rang boobu door koy bitumer su ko defee oto yi mën see daw mën a faciliter dem beeg dikk bi si wàllu nit ñi ak dem beeg dikk bi si li nga xamante ne mooy wàllu marchandise yi. Waaw si wàllu courant tamit gis nañ fi loo xamante ne vraiment ñun village u Négué ak village u Mbéyeen neexuñu parce que gis nañ ñu may yeneen village yëpp ay lampadaire si seen jumaa yi seen école yi ak seen sax cours yi te loolu gis ñu ko mu egsi Négué mu nekk loo xamante ni jaaxal nañu trop. Loolu nag bu ñu sañoon lamp yooyu noonu mu egsi fii Négué parce que dina bokk li nga xamante ni dina xeex insécurité bi parce que fii dañ fiy jàkkoonteeg parfois guddi gi ak ay sàcc jur. Waaw donc yaakaar naa bu ñu amoon lumière loolu noonu tey ji dina nekk loo xamante ni dina ko mën a faj. Si wàllu xëy mi aussi fii ku ne xam na ne ñetti activités yi moo fi ëpp maanaam bay sàmm ak napp te am nan ndox boo xamante ne ni da daan jógee Waalo bu nawet bi ñëwee bu dex gi feesee da daan walangaan ba egsi Négué mais bu tawet bi jeexee la dañ koy tëjaat loolu aussi tamit nekk na loo xamante ni ñu ngi naan autorités yi ñu koy bàyyi su ko defee dex gi di fi nekk à chaque fois su ko defee jeunesse bu nekk fii mën di def seen activité napp bu nappee ba pare am seen i jën mën koo yóbbu seeneen marché yi mën ko fa jaayee. Dina permettre aussi tamit jur gi am lu ñu naan pour ñi nga xamante ne dañuy sàmm dina permettre aussi tamit jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi doon def wàllu maraîchage ñu mën a dem si dex googu noonu di si jël ndox di si mën a arroser seeni tool fu nga xamante ni après Sénégal gi nga xamante ni autosuffisance alimentaire la ñuy woote te président di ko woote mu nekk loo xamante ni dinañ ko mën a am.